بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. لمن جو الحمد لله دي سانتي الله سبحانه وتعالى ديكو جيغل بو باخ باخ دي واخني نيغي فاسيني واختاني تي موندو جيني موندو جيني وا يالله سبحانه وتعالى جيني لا كون راب اك جيني ньо نورو وا فوفو اوسي دا فا لاج بن ليرال بو خامتاني دا فاي ام سولو لول باسكو نيت ني بارفوا دا ني جاوالي خمغا جيني تي دغيني كوغا خامتاني ميغي ايفولوي تي موندو جيني مانا موم خامنا جيني تي لا نيك دي ليغي سون كلاس غي ak ki nga xamanteni mom xam xamam bari wu ci bari wu ci ñaari degg ni ci digante jinne grab da fay laaj ben leral bu ndaw par exemple jinne batu arab la batu al jinn khalaqal insana min salsalin kal fakhar wa khalaqal jan jan moy plurielu jinne wa mom mo nek pluriel bi mo nek jamo al jinn mufrad la jan mo nek jamo jamo bi voilà kon jinn bat bi olof di jeufandiko nam ci mindafon mu neub momu bat bi batu jinnel mom moy ki nga xamanteni mom amul xam xam ci monde jinne mo ciofam dina jeufandiko batu rap oké nam ci jinne momu nga xamanteni batu arab la batu arab la par exemple mana jinne ci batu arab égal rap ci batu olof kon rap ñun olof ñun ñoy wax rap rap wa olof bi nga xamanteni mom amul xam xam ci monde jinne oké mais soudé ki nga xamné am fam xam xam ci monde jinné rab yi moy jinné animaux yi par exemple ñun fi da nga am ay gaynde am ay tigre am ay ñay ci suñ ci en tant que ay doom adam bo démé ci foré ñokolo ko ba haywana di wala légui bu ñé rab ci ku wax ci ki nga xamné dafa xam monde jinné deugantal fofu haywana la waaw moy les jinn animaux dama li ñu wax rabu allé suñu wala wala ni ngay amé rabu allé bu né ci ñoom amna ci jott jinné oké jaan yek yep amna ci xet jinne ah ko jinne ñantene ñu am seen ay jaan bop jaan jinne lay nek voilà lo lañu par exemple jaan bi nga xamne ñun mom lañ xam muy gudd di tawé ko voilà amna bo xamanteni jinne la par exemple ñun en tant que ay doom adam dañuy wax di jëf mais dañuy dégg quant à les jinn animaux dégguñu comme ni rab yi mel ci ñun ñom non lañ mel ba lo motax les sorciers jëbran kat yi ci mission yi nga xamanteni mission yu bonne la ñom lañuy gën di jëfëndiko surtout bi nga xamanteni mom moy jaan lolu aussi lu jëra léral la ok al jinn ba arab la ki nga xamni xamul monde jinné da koy firé rap namu ci jinné mais rap ci ki xam monde jinné moy les jinn animaux yi nga xamanteni ay xéet lañ ci jinné xéet yi gëna féroce xéet yi gëna bon comme rap suñu rap yi niñ mel rek ñom non lañ mel voilà non la mel ba lolu motax buñ songé rarement lañuy deltu ginnaw mo tax ñi leen di utiliser di leen sante ay mbir sax ñom seen bop ñom lañuy utiliser ñom seen bop c'est à dire mana les sautes les jebran kat yi bu fekke dañu di sante ay mission yo xamanteni baxul ay digënté rayal ma ki yaangi dégg galankoral ma ki danelal ma ki yoyu façon yoyu lañu jëfëndiko surtout jaan bi nga xamanteni mom nangul mana naturam xamul delti ginnaw jaan naturam attaque rek la xam tigre aussi nga xamanteni mom moy téné naturam attaque rek la xam gaynde la même chose xéet lañ ci jinde yi moy xéet di jinde yi gëna bon ki nga xamanteni dafay tudd di leen gënt la plupart bo moytu ñom ñoko top waaw ki nga xamanteni di gënt ay jaan ak ñom c'est waaw so moytu xéet di jinde yi ñom ñoko top ok légui nak mu del ci wat ci li nga xamni jinni nga ko rab tudd nga tabu rabu dekk ak rabu nit waaw légui su dé doom adam ba yi nga xamanteni dafa am ñuy and ak ñom loolu dañ koy tuddé kharir waaw kharin ci arab muy andando manana amul kenn ci ñun ko xamanteni da fay judd lu dul ni setané iblis da koy affecté ben jinné bu nga xamanteni da koy top dundam mission ci mom lan la moy dévier ko kon rab yi jinné ñom jabot iblis lañ ñepp iblis lañ waaw xet jinné yépp actuellement iblis mo nek sen kilifa kon amu ci kenn ko xamanteni du mbokam kon rab yi ku ci nek rek iblis moy sa mam waaw parce ñoo bok origine parce que yalla subhanahu wa ta'ala néna kana minal jinni fa fasakhana an rabbi manak débat bi entre iblis jinne la wala du jinne yalla dako régler ci ben sar ci alcorane mune kana minal jinni iblis jinne la fasakhana an rabbi mu wacc ndiga ni moy santane boromam yalla dal dikoy dak ci yermandem kon iblis jinne la légui na xéti jinne yépp actuellement mom moy sen kilifa légui lool sax daf may permettre xamna ci kanam dinañ mëna sobu bu baax baax ci ciosanu rabu dekk yi waaw tabu dekk yi fofu aussi il faut ñu leral que rabu dekk yépp en tout cas ñu bari ci ñom
ci xet gi mala wax sank la ci lañ bok ba ci xet ji may yi nga xamanteni wala ñu ñew rabu dekk bi nga wax ñu rabu nit ba pare waaw moy qurana yi wa khayyadna lahum qurana yalla nga ko wax ci alquran yusuf sallam mune amul kenn ko xamanteni da fay judd luddul ni amna setan bo xamanteni moko top diko yakal wala moko yakal en tout cas mission bu juddo rek xam nga da nga jang ci hadith ñu né amul kenn ko xamanteni judduna loolu setané laal nako dañuy faral di wax na joy bu ñëkk bi nga xamanteni mom la lire bi di ñëkk joy sax moy laal ko setané di laal ta ku joy ñu daalay top di la xëtak du né waaw parce que joy bi da fay ubbi li nga xamanteni mom moy nerf yi ak yeen organe intérieur yi ok pour dëj mëna circuler loolu mo tax médecin bi bëgg mu joy quoi légui nit naka la mëna def bo muccu ci am doom ta setané du ci am wal yonte bi né na kenn rek ci muccu mu Aïssa alayhi salam kon dé kon dina ko bëgguna mokal de te yaay moko ñaanal inni a'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim fattaqabbalha kan moko ñaanal zakaria legi lool nit jigeen mënu ko ñaan bu ëmbé jamono di nga xamne day ëmbu ñaan shaytané bu ñu am wala ci doomam wa lool aussi am nañ occasion wax ci lenn moy mën nañ xagn nañ ko laal parce que yent bi dafa ke yent bi na amul kenn ku jidd lool shaytané dina ko laal naam bu iblis bu mag ba mais ki iblis di affecté mom heure bu juddo rek iblis ki muy affecté ci mom setam bi dal waaw mom mo ñew mu laal ko legi ñu liñ ma def rek pour mu baña am doole ci mom lol aussi ben parenthèse bu ndaw lañu dougalale ko mo ñun suñu dom bu jiddo dañuy xaar bañ 7e jour ñu dogo noddu ci nopi di xam ci nopi lol erreur la waaw moy di nga may setan une semaine bo xamanteni mi ngi liggé une semaine da bari sax pour am doole ci mom waaw motax li jaadu moy bu jiddo rek même su fekke wajur bi ku jigen yelante kon soxna yi rewle man noddu ñom ñu xam ñoo jëk taawu xalé bi ndax yaay jëk ëmbon mën na ka defal domam ci lu gën moy xalé bi num gëna téré rek buñ xaar imam sa dooma ngi ni teul ko sa kaw rek gawal noddu ci nopp ndey jor bi li xam ci nopp chamon bi lolou dina ko ar ci setané ku ma am doole ci mom mané mo xoy docteur bi dama da ngay jatt wa xamuko alako mom moko don def sax mom docteur bi way ñom ñu wara jang diina lañ parce que ñom seen loxo yi deug la fi ginaaw ci xalé mi set nañ wara xalé mi yoyu ko ëmbu ci ko xëc ci mu genn ci mom lay ñëk lo ay loxom lay ñëk motax ku sel la wara don ku set la wara don ku am ay notion de base ci diina la wara don deug la ngir lan ngir ñak xalé bobu nga xamanteni nouveau né la setané bañ am doole ci kon ni nga xamné non la nit ñi di ñëkënte pour taawu la non la setané di ñëkënte ñom tamit suñu la déggé setané deug lu mu wax da fay xaar mu judd rek mu affecté ko ben jinné mission lan la moy dévier ko sang bi sallallahu alayhi wasallam ci hadith may netti ni yunus sallam néna illa anni wante man sama boss convaincre nako bam tup mam sallallahu alayhi wasallam légui ñun suñu boss est ce mën ko convaincre mu tup peut-être aha kumu suñu aussi man nga def effort bu nga xamanteni man nga ko convaincre mu tup mana yow sa kem ni nga jubé ci diiné sa kem ni nga yitté wo ci diiné non ngoy influencer mom ok am nañu bari ño xam ni ko yonent bi réussiré ba tubal sen xarit ñu bari aussi non lañu réussiré tubal sen xarit mu ngi nek andano bu positif bo xamanteni ngay dégg yeen say si borom xam xam wala bok ñi nga xamné ñom loolu lañuy yëngu da ngay dégg ñu sa rab bi mouray bi ngay mouru la bañ so dindé mouray bi wala bo défé lim bëgg da ngay ni and man gis na xalé bi jigen bo xamné jour bi mu commencé mouru ci lako dara commencé feñu bari na parce que koku iblis affecté ko koku tubagul setané la setané actuellement bëggul dara lo xamanteni lu sel la ngoy def moy waral mu koy li motax ñu bari ni ci li ngay phénomène bi bari na ci xalé jigen yi nga xamanteni dañ topone sen aduna ñu xey rek diina ñor len après ñu jël kol tek sen bop té koku tubagul waaw sen bop yi la nga néwon mom da ci and ak yow ba dalay bëgg forcer sax nga genn ci lu bax li ngi commencé dugg sa bop commencé di metti sa yax yi yaxu di gnaw bi commencé di metti hôpital yi nga ko mujj di daanu lolé pour lan la pour nga bayyi ki nga xamanteni mom moy pour nga bayyi yoon bu bax bi bu fekk ni nga julli sax dalay obligé di la téré julli gi di la fatélo wax voilà le fatélo wax yaram di 10 so cabres yaram di 10 parce que li ngay def ni mom daf koy déranger est ce que dem balay jaxaselo char yi nga wara tari wala mu jaxaselo la raké yi nga wara julli effectivement so sallam mune amna dina spécial bo xamanteni ñing koy wax zinrab mom aussi sédan dako affecté ci doom adamay uniquement pour nous perturber le bu ñu julli kon pour dire que ni iblis dafa jappé doom adam non yalla sax non yalla lool la yalla mune sen non la nañ ko jappé non nañ ko jappé parce que dafa jappone ya iblis na sétan lakum adun mubinun fatakhizu adwa effectivement adun mubin am na sétan lakum adun mubin sen non deugantan la deug la parce que mom dafa jappone iblis mana doom adam mo sabab yalla toroxal ko am yalla dako waxone ko isjidu li adama fasajadu illa adama la mere batay na jël place am voilà lol lu nono gogou nonu nga xamanteni ko soti adama yi te pourtant moko tek bopam parce que yalla lim ko sante firiwul ni da ngay jamu adama ou bien dang koy magal mais santane la rek nan suko tere yobou sey o mo fi neba legui wallahi legui mere arrogance biko japon motax ba yalla dal dikoy wacce toroxal gis nga
ah da ko faral nak dem bay jitt malaka yi luñuy def diko wo mom xam seen secret yep lool motax yeen say keur bo fa amé gan da nga xam fami yam ndax ëlëk bo bëgge su xey lafam joxaan yi dañ ko tax ci moy xalé yi nga xamné dañuy gis na ñom la rap gëna sonal muy école liñ leen daanélé wala mo xam fuñ leen wara fekk wa légui ya légui wax nañ fi lu bëré bëri lo xamanteni pour léralal ki nga xamanteni mo ñuy top rek mo ñuy top waaw soudé question rap ak jinné man nañ ko teunk ci baara amna lu ci juñju lool la rek mom moy jinné jinn ordinaire d'accord xamna ñu wax ndaga mu officiel ñu numéro bi wala ami collé wala kinné rek ku fété ci walu woon officiel ñu numéro bi pour gaay yi nga xamné bëgg na ñoo dugg ñu bokk ñu plateau bi man nañ wax les jinn ordinaire et les jinn animaux manana jinné yi nga xam rabu Allah lañu ak jinné yi nga xamanteni ay seitané lañu ay ci misal ay nit lañu quoi nit lañu dañu am xel di xalaat comme ñun ak rabu Allah yi nga xamanteni amuñ xel amuñ xalaat légui nak wax na ko sax njabran kat yi ci mission yi nga xamanteni yak rek ko taxaju dinañ utiliser jinné ordinaire mais bu fekkenté ni yak ga dafa tar wala nono go dafa tar wala bok lañ bëgg musiba bu reey la rabu Allah yi lañ jël même bo démé ci xambu yi ak tour yi rabu Allah yi ñom ñofu nek la plupart ci ñi nga xamanteni dañ am dañ bok ci famille mystique manam famille tour famille xambu dañuy faral digënti jàam ñi faral digënti jàam loolu la bëggoon léral même ko xambu sama dama ñu ne jàam boku digënté manam doom la wala njabot guy ñëw et cetera loolu lañ doon wax dé loolu wax olof la rek xam nga bari na olof lu mu wax ci fi digënti lo xam déméwul non par exemple dama lay jox exemple ci ndox nane ndox xéewal la natangé nangam dalu ko pourcentage bu ndaw ci doom adama yi gënt ndox la ndox nek xéewal ci ñoom mais ñu upp ci ñi gënt ndox liggéey daf lañ top liggéey lañ top wax olof la rek ak waxu ko xamul benen aussi neena rabu keur yi effectivement yunus sallallahu alayhi wasallam dafa leral ci ben hadith mune même yap bi ngeen di lek sax avant ngeen koy lek nay wax bismillah da bu ngeen seño yakh bi bu let ko sanni fu am sobe parce que jinne julit ni ñom buñ ne bismillah buñ ko lalé da fay fessat dal ak yap ndaysan ñu lek ko mune même sen rab yi sen dem ginnaw keur suñu rab yonent bay wax de suñu rab yi keur yi ay xari ak nag yek yoy sen dem ginnaw keur yi moy sen nefre buñ ko sanni ci sobe parce que day nek ngoñu ñom sen rabbi keur sen rabbi keur kay nit yalla taram nako de gis nga ala relation bu am digënté jinné julit ak jinné ak nitu julit dañuy jëriñanté ñom ñaar loolu amna lu solo légui benen bi sudé sa laaj bi avant may ñëw loolu sax dara dafa jinjub lu am solo lo xamné dafa dugg ci ilmu ndujum astrologie la effectivement doom adama yalla dañu bind ci ñenti élément yi nga xamanteni moy ndox suuf ak ngelaw ak safara mais kenn ku ne ci ñun amna élément bu gëna bëri ci yow deug la ki safara mo gëna bëri ci yow même day fekk day fenc ci naturam sax quoi day nek ay nit ku tang en général safara mo gëna bëri ci mom manam pourcentage safara ci doom adama bi mo ëpp kele pourcentage souf mo ëpp ci mom kele pourcentage ndox mo ëpp ci mom kele ngelaw continue ak bi ëpp ci yow waaw lool motax yunus sallam ci jangalem yu mad yi mu dal di wax ni kumu ci yeen bu mu dugg ci lenn dudul rek xol nako mu joxe istikhara bo xamanteni bu accessible pour tout le monde jarul sax dem ci serif waaw istikhara bo xamanteni yow yaay listikharal sey mbir sa bop waaw ndax ki ma wara andal ci sey ndax ñun ñaar and bu compatible la manana ñun ñaar c'est ki andanda c'est na andana xam nga safara bu andek safara ñun ñaar ñep ñu ne safara sey bi def sey bi likoy yak day yomb parce que ku ne bu jappé du mëna bay mais bu xolent bu fekkene ni safara ak ndox aussi mon and parce que ndox mom day fay safara day fay gis ko xamanteni day and ak ben way mais mom difay tak jeufet manana affaiream difay dox waji fay le non waji sax man na baña fay mais parce que waji gelaw la yaangi deug ken ak safara leg le fekk ñu and mom soxla ci difay bi day waji da koy boy fay boys affaiream difay dox yaangi deug difay avancer difay wër difay am xaliss difay ok de même que aussi ay ta nga am jigenu ngelaw yow nga nek safara ya nga deg ndox ak souf dañuy and parce que ndox mom moy arroser souf gantax da fay jip okay amna xéti élément yo xamni buñu andé sax pour ñu am doom jafé ay mbir la yoy yépp nak astrologie al monde djoum ci sariyan dañ ko xawa ngagne parce que ay calcul la te calcul man nga def erreur te mbiru yépp nga ci nax yéne sax mo ne kezebal mo na ci wala sax ami collé wala kinné anjaga suñu numéro téléphone bi gaay dañu bëgg woté né nañu ci li nga xamné modi plateau bi oustaz légui ma égal fofu ma daanal fofu lo motax salat istikhara ñepp man nañ ko moy bala nga dugg ci sey bi wala projet bi ba julli ñaar rakka né ni yalla man nga wax ci olof arab bi julli gi wa so julli ñaar rakka ba paré lo jang bax na ci ñaar rakka yi so neex aussi ayul nga dem nga set kulu ko setal lolou ayul aussi ayul nga dem ci bara ko bara
xolal ma ndax ki may andal na defa nga dem koko ne la andi 10000 ta fek na lu yoro xaliss legui bu ko defé da ngay jall julli ñaar rakka rek lo tari ci ñaar rakka en tout cas fatiha na ci bok ak oussar mala ñu xali ñen tontu ci ñu xalé yi nga xamne dañu gis ñu nga rap gëna sonal muy école liñ leen di danelé wala mo xam fuñ leen wara fek wa legui ya legui wax nañ fi lu bëré bëri lo xamanteni pour leralal ki nga xamanteni mo ñuy top rek mo ñuy top waaw soudé question rap ak jinné man nañ ko teunk ci baara amna lu ci juñju lool la rek mom moy jinné jinn ordinaire d'accord xamna ñu wax ndaga mu officiel ñu numéro bi wala ami collé wala kinné rek ku fété ci walu wu officiel ñu numéro bi pour gaay yi nga xamné bëgg na ñoo dugg ñu bokk ñu plateau bi man nañ wax les jinn ordinaire et les jinn animaux manana jinné yi nga xam rabu allah lañu ak jinné yi nga xamanteni ay seitané lañu ay ci misal ay nit lañu quoi nit lañu dañu am xel di xalaat comme ñun ak rabu allah yi nga xamanteni amuñ xel amuñ xalaat légui nak wax na ko sax njabran kat yi ci mission yi nga xamanteni yak rek ko taxaju dinañ utiliser jinné ordinaire mais bu fekkenti ni yak ga dafa tar wala nono go dafa tar wala bok lañ bëgg musiba bu reey la rabu allah yi lañu jël même bo démé ci xambu yi ak tour yi rabu allah yi ñom ñofu nek la plupart ci ñi nga xamanteni dañ am dañ bok ci famille mystique manam famille tour famille xambu dañuy faral di gënt jam faral di genti dan lolou la bëggon leral mais ko sama dama ñu jaan bokku genté manam dom la wala njabot guy ñew et cetera lolou lañ doon wax dé lolou wax olof la rek xam nga bari na olof lu mu wax ci fi di gentu lo xam déméwul non par exemple dama lay jox exemple ci ndox nane ndox xéewal la natangé nangam dalu ko pourcentage bu ndaw ci dom adama yi gentu ndox la ndox nek xéewal ci ñom mais ñu upp ci ñi gentu ndox liggéey daf lañ top liggéey lañ top wax olof la rek ak waxu ko xamul benen aussi néna rabu kër yi effectivement yunus sallallahu alayhi wasallam dafa leral ci ben hadith mu né même yap bi ngeen di lek sax avant ngeen koy lek nay wax bismillah da bu ngeen seño yakh bi bu let ko sanni fu am sobe parce que jinné julit ñu ñom buñ né bismillah buñ ko laalé da fay fessat dal ak yap ndaysan ñu lek ko mu né même sen rab yi sen dem ginnaw kër suñu rab yonent bay wax dé suñu rab yi kër yi ay xar yi ak nag yi ak yoy sen dem ginnaw kër yi moy sen nefré buñ ko sanni ci sobe parce que day nekk ngoñu ñom sen rabbi kër sen rabbi kër tay indi yalla taraw nako dé gis nga ala relation bu am digënté jinné julit ak jinné ak nitu julit dañuy jëriñanté ñom ñaar loolu amna lu solo légui benen bi sudé sa laaj bi avant may ñëw loolu sax dara dafa jundju lu am solo lo xamné dafa dugg ci ilmu ndujum astrologie la effectivement doom adama yalla dañu bind ci ñenti élément yi nga xamanteni moy ndox suuf ak ngelaw ak safara mais kenn ku neess ñun amna élément bu gëna bëri ci yow deug la ki safara mo gëna bëri ci yow même day fekk day fenc ci naturam sax quoi day nekk ay nit ku tang en général safara mo gëna bëri ci mom manam pourcentage safara ci doom adama bi mo ëpp kele pourcentage souf mo ëpp ci mom kele pourcentage ndax mo ëpp ci mom kele ngëraw continue ak bi ëpp ci yow waaw lool motax yunus sallam ci jangalem yu madi mu dal di wax ni kumu ci yeen bu mu dugg ci lenn dudul rek xol nako mu joxe istikhara bo xamanteni bu accessible pour tout le monde jarul sax dem ci seul waaw istikhara bo xamanteni yow yaay listikharal sey mbir sa bop waaw ndax ki ma wara andal ci sey ndax ñun ñaar and bu compatible la manana ñun ñaar c'est ki andanda c'est dara andana xam nga safara bu andek safara ñun ñaar ñep ñu ne safara sey bi def sey bi likoy yak day yomb parce que ku ne bu jappé du mëna bay mais bu xolent bu fekkene ni safara ak ndox aussi mon and parce que ndox mom day fay safara day fay gis ko xamanteni day and ak ben way mais mom difay tak jeufet manana affaiream difay dox waji fay le non waji sax man na baña fay mais parce que waji gelaw la yaangi deg ken ak safara leg le fekk ñu and mom soxla ci difay bin day waji da koy boy fay boys affaiream difay dox yaangi deg difay avancer difay wër difay am xaliss difay ok de même que aussi ay ta nga am jigenu ngelaw yow nga nek safara ya nga deg ndox ak souf dañuy and parce que ndox mom moy arroser souf gantax da fay jip okay amna xéti élément yo xamni buñu andé sax pour ñu am doom jafé ay mbir la yoy yépp nak astrologie al monde djoum ci sharia dañ ko xawa ngagne parce que ay calcul la té calcul man nga def erreur té mbiru yépp nga ci ndax yéne sax mo né kazebal mo na ci wala sadako ami collé wala kinné ñaga suñu numéro téléphone bi gaay dañu bëgg woté né nañu ci li nga xamné modi plateau bi oustaz légui ma égal fofu ma daanal fofu lo motax salat istikhara ñepp man nañ ko moy bala nga dugg ci sey bi wala projet bi ma julli ñaar rakka né ni yalla man ko wax ci olof arab bi julli gi wa so julli ñaar rakka ba paré lo jang bax na ci ñaar rakka yi so neex aussi ayul nga dem nga set kulo ko setal lolou ayul aussi ayul nga dem ci bara ko bara
xolal ma ndax ki may andal na defa nga dem koko ne la andi 10000 ta fek na lu yoro xaliss legui bu defé da ngay jall julli ñaar rakka rek lo tari ci ñaar rakka en tout cas fatiha na ci bok ak oussar so paré ngén yalla ma ngi lay tanlo mbir mi may bëgg dugg su fekké mo gën ci man gën ci sama diiné gën ci sama ëlëk yombalal mako defal ma ci xéewal natangi su fekkénti na gënul ci man ak gënul sama avenir yalla yalla nak ma ci yalla nak ma ci génné indil ma yiwu fu nek wajilu biyal khayra haythu kana jeex na nga teud ci ñaara kay waaw ay tang nga teud génné da nga bañe boko defé pay la ngay teud rek do di fi wat dara waaw ay tang nga génné ay tang nga bañe génné mais bo géntul bo gën un problème yow dem nga dossier bi yalla ah bo génté wul ni fa la force dang ko wara gis wala wala lu la bëgg da dafa wara leer tekki wul ne def nga lool rek automatiquement yalla da la wara won baxna baax yow bo defé rek wacc bo defé rek wacc nga yow dañu so xeyé soit nga soobu wala nga baña soobu en tout cas bu fekké soobu nga tafek gënul ci yow yalla lu ci génné même fekké soobu mo gën ci yow yalla daf la ci orienter loolu bari dund nañ ko même aussi man nga gënte ben soxna dama ko mësone sante ci ben sey bu mu bëggon dugg damay réba sonu mu tuddu guddi gis ben way bu wex tal sol lu wex taxaw nan ko ni xam loolu moy buddu waaw ah loolu dama dugg mo tal istikhara o départ nga istikhara lo xam tane la lay feñu tane moy istikhara bi gën ci istikhara yi yoon ko jangal ñaay rak way sa nit ki mënu ko def manam tay mën nga istikhara lo te istikhara bar istikhara kine ci ben guddi waaw waaw xam nga parfois dina waji def ma réba sonu mune ma fanano bara fanano lota fanano ma xam dina ma nelaw sa depart rek ah kon dal ben istikhar nga man def ci ben goudi sa depart legui istikhar yi beuy na mais bima jangale moy bi ci gën su lay soxla si pour question bi il faut ma tonte ci parce que man dam dañ ma wo ci ben deuk fele ci ben école bo xamni xalé dañ doon daam ñu tumal deuk ñu tumal jinne yi nek ci école ci deuk bi ñu ne non jinne yi nek ci école bi ñu ne ñom ño waral xalé di daam alors que ñun bi neewé ci école bi fami fekk nañ fa ñent fami jinne Tawalla tawalla ñom ñep ay julit lañu. Tanu la motax ñu daan xalé yi ko? Xalé yi seen bop bu ñu jugé seen kër dañu dalé seen bagage bop. Okay. Ay tan gi era dans une classe dina am 7 8 ba 10 ba 11 xalé yo xamni ñom ñep ay nit ndox lañu. Bu féké amna kenn ku daanu ci classe bi yuux day nek comme chaîne ñen dañuy daan dañuy daan day melni ben ñep ay daanu wa. Dañu bokk ben ki schéma buñu. Waaw ay tan yalla day dogal ci classe bi ñi fi dajé dañu am fièvre manana ñom déjà seen kër jël nañ fa fièvre sheytaani bu len top. Ñu ndalé ko ci école bi légui nak buñu dajé ci bénn classe yaangi dég da fay créer bénn choc bu nga xamanténi ñu ay jinné may wala ay fadak waaw kon parfois dina nek jinné logé ci école bi ga ñu daanel xalé comme nam expliquer na ko ci émission ba lé passé ci bénn école bu ma intervenir won jinné bi dañi waji proviseur bu ñëwaan ou bien principal bu ñëwaan da lan tour direct légui nak le fait que ki ñëw mom du tour direct ñun obligé ñu daanel xalé yi pour mom mu forcer tour direct manam ñom biñu daanel xalé yi seen yéné moy sacrifice bi nga xamni bax la ci école bi ku fi ñewaan bes def ko en tant que kilifa mom mu bañ ko def c'est juste pour ñu forcer ko mu def ko voilà lool la won mais amna ka yo xamanteni xalé ñu indalé sen bagage ci kër ga voilà mu ñu dañ koy giñ école bi 33 941 70 92 keneen mëna bokk ak ñun li nga xamne mo di émission bi oustad batay bayeguma na joxal benen laaj ndax dañuy wax ne kaolak ndangaan mbossé ko ba jigen mo fi moko mom leuk daru mbay mom dakaro mam kumba bang mom mom dar geej kan ki castel mom mom fele yo mi ngi nonu malam daro mom mom fele mboro wa legi manam deuk yoy nga xamantay xam nañ seeni rab manam tay lol nan lañ def ba xamne kay mbosse la rab bi tuddu ndax xam na yakana mbosse ñew di waxal naan mbosse lañ tuddu yoy nonu xam nga kere ba xam ko wala gis nga yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ci ñaanam sallallahu alayhi wasallam aha الله اكي يا ارض ربي وربك الله اعوذ بك من شرك ومن شر ما خلق فيك ومن شر ما يدب عليك اعوذ بالله من اسد واسود ومن حيط واقر ومن ساكن البلد والدنا ما ولدت حديث بوبو لما جوم نيان بوبو يوسف صلى الله عليه وسلم سانتاني بور بو واتي بيس تي اب دك نواتينا غودي تا بوكو نا تي ني تي ليم نيان يالا تي بير نيان بي بور يالا موسول كو موي ньоญي nga xamanteni ay rab lañ yu mom dekk ya moy sakinil balad bob leg rab yoyu dekk yi nga xam ñep dekk tefesu ndox la manana dekk yu tefesu ak ndox setan iblis mom mo len affecté fofu non yaangi deg yonent bi tuddé len ci ñaan bi sakinul balad mu nek ay jinn rab yo xamanteni yu maga mag lañ yo xamanteni yu am pouvoir lañu mais dañ mo ay ñom bossé ay ñom mankum ba mo ñi nga lim ni sank mais bo démé yeneen réew ci ay dekk yi tefesu ay ndox yaangi deg amna ay rab yu ni mel nga xamanteni ñom ñoy borom dekk bi lool mu nek lo xamanteni ci islam lu graw la lol bokku na ci li sax setan yi gëna nodd doom adama yi da nga jang sotu jinni wanaw kana rijalun min al-insi ya'uzuna rijalun min al-jinni fazadum rahaqa yalla mu ne bokku na ci li tax
seytane yi gëna balbal lu ci doom adama yi gën leena note gën leena nap moy ay doom adama bu ñewaan ci dëkk ou ñu demander yalla ar leen comme niko yent bi jàngalé ci ñaan bi yalla ma ngi lay ñaan nga ar ma ci seytane rab bi nga xamanteni mom mom dëkk bi ni ñom duñ def lolu dañu obligé di sakku karangé ci seytane rab bi mom dëkk bi okay yalla mu né lolu motax jinné yi gëna note doom adama yi gëna balbal lu seen kaw mana jinné yi avant yonté yalla souleyman jamono yonté yalla souleyman non dama jum bi yonté yalla souleyman faato dañu disparaître dugg ci grotte ci ginnaw geejju mag yi ngir ragal doom adama yi parce dañ japp ni pouvoir yonté yalla souleyman mi ngi ci loxo doom adama ba légui mais dès que ñu gis ni doom adama yi ñi ngi sakku ci ñom karangé ñu di yaakar ñu xam yoruñ dara fa zalum rahaqa kon doom adama yi ñom ño provoquer jinné yi jinné yi dal leen di ñew note leen légui nak nima ko waxé sank sakinul balad yoy moy jinné yu mag yoy nga ñu mom dëkk yi iblis dafa am stratégie yo xam da ko tek pour conquérir le monde lolu sax na ci akhbaru sa'a eschatologie waxna ci lu bëré bëri akhiru zaman iblis day ñew tanté won nako ci manana limay wax ni warna tollu ci ñett jooni at avant juddu yent yalla isa kenn ci sepp yent yalla adama ñu koy tuddé mahallel soudé arabé diko tuddé mihlayil yalla may nako mu dund juroom ñent téméri at ak juroom ñett fu iblis ci jamonom dafa tanté won dal di ñeu conquérir la globe terrestre manana suuf suñu dëkke ni mu mobiliser jinné yi gëna mag yépp mais après la ci xew ak la ci xew ba yalla dal di dolel mahal mihlayil mom nga xamanteni bo démé ci yënd téré sax dañ koy téré yu yagge dañ japp ni yonenté yi nga xamanteni yalla tuddul sen tour ci alcorane ci la bok mais en tout cas iblis après fa la daw ba fim nek ni tay fa la fofu nak mu nek tay bokku na ci stratégie deuxième pour dominer le monde ñatt lay wax ni ñu gëna tabax obélisque yi lolu xagné temps bi du may ñu développer ci mais aussi ñu gëna samp ci aduna les organisations sataniques yi ay franc-maçonnerie ay église satanique bi nga xamné mi ngi développer occident ak yunu mel ak yenn xet secte yi ñu gëna bëré ci aduna mais surtout jawdun yi nga xamné len di samp ci dëkk ndox yi lool fofu na fa taxaw yéré mom xagné temps bi duñu may ñu développer rek grave les organisations sataniques ak les obélisques day jël temps mais comme contexte waxtaan wi mom moy lu jëm ci walu jawdun yi nga xamanteni ay rab lañu yu mag yu iblis samp ci ya nga dëgg dëkk ndox yi ngir ñu téwal ko fa légui ñooñu di jokk ak buhaba yu mag yi ak salti geey ngir lan ngir ñuy lawal jangalé iblis ci kaw aduna obitali au fur et à mesure petit à petit avec le temps iblis day ñu mu conquérir le monde parce que day fekk jawdin yi ak lengo buhaba yi défar sen ligue salti geey défar sen préparer terrain OK lolu moy rolu jawdin yu mag yoyu bo gisé dañuy jokk ak buhaba yi ñoo leen toural leen défal leen satisfaire ci ay cérémonie rituel ak yi nga xamanteni ñom ñoy ñom salti geey bo xolé légui ñom ñoy leen jox xam bi leen di permettre yaangi dégg ñuy pousse jam yi ñuy ñew ci ñom di leen toural drep di leen toural som ak neneen ak ñu mel jamu jinné la da nga jang surtout saba yalla al-akhirah malaaka yi ñom lay laaj yalla mo gëna xam né day laaj malaaka yi moko gëna xam né da leen di laaj malaaka yi dañ koy tontu niko balkanu subhanaka anta waliyuna min dunihim balkanu ya'buduna al-jinna aktharuhum bihim mu'minuna dom adama yi ñu bari ci ñom jinne yi lañ doon jam walu motax man suma gisee nit ñi mobiliser wu def ndiraan dem tour saw mu bari ci geejgi dem tour li nga xam moy deret ju bari ci geejgi dama naan ñi est ce que judil lañu kon ando ci lolu waaw non seulement baxul dañuy dañ ci wa xam nga adama ci wa wa na par exemple dana wañu diine amu diine dafa fiir diine dafa fiir islam bo ci xasse ba jeebul rek lay wo fi dañu mbossé kumba jigen sa tammi waaw waaw gis nga li gëna yéme ci lolu mom moy julit bo xasse ba adhérer ci l'islam l'islam dula permettre nga baña dañ ci ciéddo xam lo ciéddo la won xam nga jinn yoyu nonu ñu tuural rab yoyu ñoo doon samp buru ñeek ya man doom adamay avant islam di ñew dañ doon delu ci ñom ci ak fal dañ doon delu ci ñom ci ak folleku man ñom ñoo nek ko yalla dëkk ba légui si ni ñun suñu jinn yi dañ leen jox bop de waaw lool nak motax fa zadum rahaqa yalla di wax moy notel gi nga xamanteni doom jinn yi yag nañ ko note doom adamay te continue leen ko note mo doom adamay dañ continuer def len kilifa et le fait que ñu bayyi yalla def jëf jinné kilifa comme niko yalla waxé jinné ko ne di note doom adamay kon dal dina ko amul kilifa jinné nek sa kilifa jaxna tax gis nga man lool la gis nga man lima jëmé moy ñoo nga xam ñoo yag di top jinné di len neexal di len satisfaire di len jaamu et gis fami yo xamanteni ba légui jinné yi ñi ngi len di fitnal man soit ñu goor ñi mënuñ am ay doom ñu jigen ñi mënuñ sey wala amna ab dof bu nek ci kër ga wala chaque génération amna ñaar ba ñetti dof légui te koku alors que yang kone chaque mois chaque année diko toural dret diko toural so tamam te won man kay neexal bi day dok mu rokan lay do wala fekke manul am kay
ma bayila gis nga lolu moy li nga xamanteni tay mom moñu fitnal day gis ni su dem man fi nga xamanteni fa la sama yaay ci sanno bo fa demé dañ nan la da nga jël juroom ñaari xeer après nga sanni ko ci dakh gi nga sangu xam lolu moy lan waaw lolu moy da ngay denk sa bop dakh gi ni ko man ñew na ci fami bi la bok fi la ci sanno durant mang fi nek legi arma legi bako def lolu mo la ci mëna fekk ñu ne am effect ay conséquences yo xamanteni yu négatif la ci yow par force bo demé da ngay def lolu waaw lolu ci san la fa ludul sama classe bu deugar bop gi nga xamni ñu gëmuñ lolu waaw man duma ko def parce que islam daf moko ay xam nga yalla dafa wax ni le fait que geste bobu nonu moy denk sa bop jinné mom motax jinné yag no dom adamay fa zadu da xam nga yow deug d'accord ci neppu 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 yi xam nga bo démé ci am à chaque fois islam lay wax ñun ay julli lañu man dama bëgg di wax islam à chaque fois yalla dafa léral mbir yépp amna ay conséquences yu négatif mais duma ci dik tan bi duñu ko may mais damay wax li yalla wax yalla bi muy lim yu bon yi dan innamal khamru sangara wal maisiru kat wal ansabu la ci tek mom moy daj yi ñi daj di ci jaamu jinde yi moy xambu yi ne ci keri yu ndaw la lolu mo ñu yobbu ba ci xambu yu mag yi sax moy obelisk yu mag yi ñi tabax ci dekk yi yalla mu ne rejis sobe la min amali shaytan jefu shaytan la fatani bu bayi len ko motax xambu yi ñi samp ci keri yek yi ñi samp ci geej yek obelisk yep affaireu shaytan la lan la lan lay jur day tax dom shaytan dominer le monde am njabot fofu dominer dom adamay kon doyna war benen bi aussi moy kep ko xamanteni yaangi denk sa bop affaire yoy nonu mom moy do tax aduna tax alakhirah alakhirah di nga mer borom bi subhanahu wa ta'ala parce que yaangi jaamu kenen ko xamanteni day aduna jaamu alakhirah amu fa dara day aduna jaamu moy jinne benen bi aussi jinne mi ngay denk sa bop mom manul dara jinne manul dara amu lum la meuna jeri fitnal la rek lay def la preuve moy sa xamanteni top di neexal jinne na sama ram li la beug di xol fami yi nga xamanteni wala ñi touri mbossé kumba kuma jigen mom da nga gis ñu bari ño xamanteni amuñ jëkë jinné ñom ñu leen jëkëro gis ñoo xamanteni ñi ki ay tolof gis ñu amul doom kon bossé ban jëriñ la amal dëkk bi toujours mi nga am ay jafé jafé kaw la ay fitna ci la dëkk bossé lu ñu amal jëriñ bossé dëkk fi yaangi dëgg ta bossé fi dëkk ban jëriñ lañu amal dañu amna mbir yu ci xew yo xamanteni parfois retan daf lay japp dëna war oustad nga woro ñu ci la yalla la ngi wax ak lañu ma tay disponible ma nga wax ak yalla mu wéro wéro ma li ko ma li ni wax la jaara akar jaara ah mali jaar ba ni seydou lamine diop sar lamine sama frère sama xarit sama doomu ndiyay waaw ko tam sir papa ak sama yaay ñu bokku ndey ak ñu bokku benn bay tam sir xulé ah ko fa jox sagar wala mo la jox sagar ndeysan ah ah wala ma jox sagar do ay di ma koy xaar rek tam sir man ma koy xaar ya ngoy xaar di ma gis bu sobe yalla baxna kon jotaabi ma sha Allah kon baxna inshallah bobu lek ma leen top fi ñep hmm ah ma ngi top ci taaji ma sha Allah intervention ci jaar yep jere def merci beaucoup ni ci plateau bi ak ni dugg ci téléphone yep ma ngi dégg sama tan ci walu tawhid nit ku nek julu bu nek nu ko lamine wax rek da nga wara nek julit sa mbir yep ak ko ci yalla bu ko denk ci bu ko acc ci ay xamba ke jinne ak yom sen yoy yoy bi setan la ni setan la vraiment sama rakal me vraiment mom ko man na wala ci yu mel non ma sha Allah sa ma dalé mom rek ay las ay dars la jël ci mom di ko ñaanal yalla bu baax di ñaanal borom télé bi sa bu nek ma leen top yoon yoon bu nek ma joggé école rek ma ngi tok di leen diglu waaw ma leen top bu baax di am contact ci mbolé plateau yi fa am jërëjëf ah di jaar ci yene di nuyu tamit face ak sama benn mbokk imam ba Issa Diop mom dina faral di ñew ak ñom oustaz wi la nak ñoo ñom ñepp sama xarat lañ di len jaajëf wa dal contant nañ baax lamine contant nañ baax ma sha Allah jërëjëf xulé barakallahu fiikum contant nañ baax ma sha Allah wa dia taxay rafet nak ñun aussi ñoo gëna contant wati wati ni la ni nga mala mel nak fi nga bok ak fi nga jaar ci walu dal waaw li nga ma nek wa do ci wax capitaine ki mu arrêté jinné yi mi toj sen xambu yi xam yi mom li la wax rek ben tax ay xam gis na ko premier dum du fi xam du toj ta xam dina ba tojé dañ lay li dañ lay soto ah do do ay tiaxan rek ñak tawhid la ay tiaxan la waaw ñak tawhid la rek waaw mom be ah ah machallah jaji jaji patalama jerejeu merci beaucoup machallah fiamana inshallah comme may xamou dal han man mom sawar na ci toja xam wala tojal ko ko sa da ngay danel guuy da ngay danel guuy le guuy pourquoi ñukoy danel guuy kay bu fekke amna lu ci nek han fekke amna lu ci nek suma do ñew sam ñaari problème mo am ñaari problème mo am ñaari problème mo am problème bu ñëkki bi moy bu fekke enteni garab gi fim nek da fay déranger par exemple mas nañ intervenir dekk bu ñuy wax fele boy dem tamba après tamba yakarna santiu malem la tuddu waaw ay garabu satu bu mag bu nekkon fofu nonu xana daf ay turu jambara yu ken xamul waaw difa tak ay damay tolan fo won xana
non yow gissoko kine gissoko kine dama giss na fay sagar yu beure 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 gissoko kine kine gissoko fa han kine gissoko fa en tout cas beure na sagar ñu fa takk de ak pont ñu fa dacc dara xamna le bo dem baara mom ma nga dal nañ ko wax ma nga fa ki ken nek fa ko may daj xam nga lolu xamna le bo dem baara nañ ma nga dal nañ ko wax ma nga fa ki ken nek fa ko may daj xam nga lolu ma nga fa ko may daj lolu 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 da fay da fay da fay juuno ak sunu pass passu l'islam man na jaamu xiram da fa do joge ci kaw suuf biñu wax ay borom dekk bi mu mom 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 mu ne de wax deug yalla grab bi fim nek mom mi ngi déranger neexuñu parce que ci digg mbedd mi yaangi deug nit ñang koy jaamu mais ken mënu ci dara parce que ci yop xam xam ci tundu bi bimu ñëwé dañ ko laal mom sa bakkan dina ko féké mané ko ñun jox ñu autorisation rek ci carte yow mi nga guuy ga da nga ko naan mo mobiliser sama gaay Allah akbar terrasse grab bi ala grab ga légui terrasse nañ ko te ñi nga xamantene dal ñoko doon terrasser man ken la ci dama da nga am football ken ken do afaru fit sax kenn la ci gis ko febar te siburu la won menen bi aussi bon garab bi fofu lay dalé lé garab gi su fekkante ni dara fim nek déranger wul garab gi comme ça après ak ties intervenir nañ ko ci ben keur bo xamanteni nañ bëggon tabax ben bâtiment ci fo xamni xam bu ya fa nek lé après biñ ma woyé biñ démé après ci lañ jëkëti xam légui ñu tabax sen bâtiment garab gi mom bo roko dané parce que garab bi ça dama dama am kuné ma dafa am dëkk bo xamné garabu Dakar la mais garabu Dakar yi bo télé yéw da ngay fekk ñu wër fa ay biir yu bes tak mais bo naaj bi tangé da ngay gis ñu wër biir yi ay biir ay biir wa waye dama ko bëgg wër yi fajar la yew fa lay fa fajar la yew du lepp dem tok légui mo ngi tey koy wër nga la mëna tekk ak yow biir xaliss ah yow bañ lay fa nan dama wër dal la mëna nek wala wañ dama wër la la mëna nek dama wër di yina yépp dañ koy def ngir xitlal doom adam ngir ngir xëc ci lañ seen bop ah nak bu ne gëna bu diimi nga dem di wër ji ay diimi ngir ngir xëc ci doom adamay seen bop rek à chaque fois dañuy woné ay kemtan ay xarba ngir xëc ci doom adamay seen bop de même que njabat njabran kat bi da koy faral di def mais yépp en tant que julit bo xamanté am nga pass passu l'islam bu baax yoy yu waro ci and waro ci d'accord mana intervention jinné ci suñu dund mana jinné bok gi mbok ci suñu dund dañ ko ci wara génné mom bok fi ay nit lañu ginnaw né nga jundé bo mo ñu bëgg ci génné ah non ñu ñu leen xëc ci ñu leen ñu leen xëc ci ah wa mo ki ki jundu ko xëcul kenn nak li da mëna xam dara fofu lay daalé baara même après ma jox la gis nga yalla lay jangali sodu samsi wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha izin baasa qad aflaha man zakkaha aba in baasa izin baasa mo jaxal yow yang koy taw jaxal yow yang koy jaxal dama jangal wa qad khaba man dasa gis nga xarim bobu ñëk waxtane ci début waxtan bi ñu ñinga wusax mana nit ñi mënañ gor gorlu ci seen japp ci diine ak seen sel ba mom mu tuup dafa ñëwon pour yobul len ci yoonu setané finalement yow yagu xëc ci yobbu ko ci yoonu ñub bu boba nak qad aflahta mana yow sa bop taxay nga parce que andano lay doon bo xamanteni lu xam lu bax dalay ñu manam moy xalé bu mu juddo nga diko noddal ak diko likamal ak genre mel non même xalé bi ngay ko ci diine bu magge aussi mom mu am pass passu dundu diine dina dem ba influence jinne bobu non mu tuup ci lu bax rek dakoy duggal leg lay sama mu teud waxtu fajar jot mu yeeku niko julli jonne ak yuni mel wala mu bëgg dugg ci safan da ngay imaginer ya fa waxtu jot bo do nelaw sax day melni da am lu ye mais nak bo waxad xaba bo sagane ba xarim bobu ya ngi deg nga bayiko mu lay manipuler nga top sa banexu bakkan do jaamu yalla do selal mom mu lay mujj aki mo njaaxum gum la duggal gene la duggal la ci njaaxum bakkar mu la duggal duggal la ci bakkar wala def bakkar da yomb ci yow ke def lu bax kanta contraire bi su fekente ni gor gor lu ba xecc ko ci lu bax da ngay mujj nek ndimbal ñal la jëm ci lu bax kon combat la digënté fiñ koy fiñ lay deggalé moy da nga gis ño xam par exemple ay musulu kat lañ wala ay ibadu kat lañ mën nga def yaram ñen mais buñ dindé muso gi seen bop rek da nga gis commencé gis bop ba nga metti mom lañ dañ ko taf dara bu muso rowé nga gis né mo né la mu ngi sedd kon koku dafa melni jinné bu mu andal jinné bu bax la ñun ñëpp am nañ xarin su wan xarin bu bax xarin bu bax la lu bax lay sante wala xarin bu bon la lu bon la lay sante wa alaykum salaam wa rahmatullah kam gor gor bara am bu bara am ni bar la war jinné allo am rek dama bëgg intervenir ci émission bi bismillah mu né ndëg nga yaang ci biir ba ci biir ha wa yaang ci biir ñu waxtaan en direct je TV Salou yaangi and TV Salou Sénégal yépp nga lay déglu wa deug la kay man la Abdoulaye Diam Yalla bi Abdoulaye Diam Yalla wa li imam wax non rek la gëm te do la d'accord ah nit ki da ngay am pass pass bu deuguer jo jema don julit wala de tagu ci sirata mustaqima ta xamni yalla moy maye te yalla moy xagne lepp lu am boko jëlé tak ko ci loxol suñu borom bi rek day yomb ci yow day facile lu ngay def nak moy iman gam gam julit bi fo nga am iman am islam am ihsan
ta dundu meuna nga meuna dundu dundu bu neta dundu principe iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in deugala jinne ay affaire njabar ak ay affaire yoy yep ay affaire shaytané la te kep ko yang ci dundu ba dé di nga dem jahannama sun borom moko wax dañ fi tek shaytan ndax shaytan amulu ñu ben njirign nañ dundu ci principe iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in di julli ak ñaan bo ñu fekk julli day set di japp di julli ak talal sa loxo di ñaan sa borom lepp man na jappal inshallah rabbi jere jef Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh man ciar ñep am na solo bu baax dama lay laaj gis nga tourum deret dafa bokku ci xéeti jaamu yalla yi nga xam yalla da ko bëgg wali kulli lepp lo toural dret rek luddul yalla yaangi dugg ci buntu bokale bu mak ak jaamu sheytane waaw ndax toural dret mom rek moko yello mom rek moko yello mom yalla mom yalla suñu borom kon pourquoi ñuy dem fele ji toural jinne dret ba fay baye ndawal ga yaangi deg nañ baye nañ ci sak yobu sama kër nañ baye yoyu sakay waji na dir yaangi deg man dafa ma dal fi ak ben usine bo xamanteni sori wul kaw lak biñ koy ubbi fi ni bëre bañ bëgg samp usine bi fofu non bëre bu jinne ay jinne ño fa nek en vérité ay jinne fa nek légui waxaba bi da ko sante juromi nak yu mag yo xamanteni en tout cas prix bu ne dépassé won na 400 000 jëm kaw ci nak yi waaw yu ñuul lool ay millions la di yu ñuul la pour mu tour ko fofu pour mu sante usine bi mu ñëwé juromi nak bi ma waxé maniko man man na la proposer lu gën parce que li pacte la bo xamanteni après pacte la boy renouveler gis nga juromi nak yi nga tour ñaar wala ñettiat da ngay tourat maniko amna solution ci jinde yi jogé fa moy lan ñun mën nañ leen japp yangi deg bu ñen jappalé amna fuñu mëna jaar ak ñoom bu mu jigi sa taxawal bo jappé jinné no koy def jaar ko japp ni téy ni xaruma ñew buñ leen jappé mënañ leen orienter ci ñu accompagner projet bi mëna yakati waaw légui bu fekkenté ni yow da ngeen tour dret nak pacte bu dox seen digënté la at mu jot ngeen renouveler ko bis bu ngeen ko bañé renouveler contrat bobu non lepp luñu defo nañ ko waaw mod waam top sax njabot di fan da def légui man sama wax dañ ko xébon dem top wax bu xabu bobu non ñu tour nak yi mais usine bi li gëna yéme moy bi muy dogu ubbi amone na brette mais tay actuellement doxatul ci déla gëna jëm bëgguma tudd ba usine dañ fay dëkk de ville fi wa fi bâtiment yu ñëk fi cœur de ville xam ñom ñoko daané fekk ya nga delu ci soir cœur de ville le premier bâtiment ñoko daané won moy bu salif ba yoré won waaw légui nak xagnna monsieur le maire borom bagage la am na luum def nitu daral am na luum def ali kon ginnay jogé nañ yaangi dégg mais jinne fi ba légui jinne yaangi ba légui waye tuum nañ dal def mais jinne yi bonne brette fi quoi ah brette fi yu bonne waaw fi mom brettu fi lolou mom brettu fi lolou amna temps yi ci ginaaw ben vidéo bu doon tassaro li traite dox télé bi ay jinne yu fi nek la mais lolou diw la won digënté ah waaji li nga xamné ni finalement tay ñu ko ci fayé dana da doon fenn lolou la wax ma ngi jëgël ci kaddu gi non gis nga mo lolou sax mais waaji sax ma deug mo ki doon moy waajoju xawma nam tudé di sax actuellement client bu mag ma la ñom ñaar ñi doon liggéey dañ mu jidi wéranté ni ñu doon naxay doom adamay di lek xass doom adamay bayil turum seulement xagné nak bobu monsieur le maire mi ngi dogu fallu xagné dafa wax ni dafa bëggoon après monsieur le maire woko jox xaaliss rek mu tapalé mi nga féké kërëm tay loolu la wax sëriñ de budé mom rek as ndongas dara mom yaakaar na lumu xamna lé xam li nane magatum ginné lumu magé dé sëna ngelaw ñu légui dal man fofu buma daanel dama bëgg wax ni nañ arrêter tourum dread mi ñi tour non seulement islamiquement c'est interdit wama ohil la li ghayr llahi bi yalla subhanahu wa ta'ala bi muy lim yap yi arama lek mo yap yu toural ay tour yalla taxul yu rendi yap waro ko lek buñ ko ray yalla taxul waruñ ko lek waruñ ko lek ay setan motax non seulement duñ wax bismillah mais aussi bañ koy tour setan yi lañ ci djublu pour satisfaire len pour jamu len même yow mi febar ñu lay sante tourum dret ki nakoy sante mo gëna noppalé ci mom parce que mom def ben effort pour jamal ak jinne bi la top mais yow dulay bolé jinne ci ben pacte nga japp ni wër nga un an affaire bi dikka da ngay demat ci mom pour nga rayat alors que mom le fait que nga fay ko xaliss liko waron moy mu jamarlok jinne bi ba libérer la yow okay mais njabankat yu bari ñi ngi nax nit ñi nga fay len xaliss ñu tour lolo dret jël sen xaliss sen poste fajuñ la de dañ la duggal ci benen yoon dañ la bo jax rek ñom dal li gay yaangok ñi ngi nonu toural dret waaw mais fay ma waaw nga fay len jël sen poste nga jënd gat ray ay ta wër un an deuxième année ba 3 mois nga newat kufuñ wo kon xana kon bokk ñi nga xam tay dañ nan baara sarab kat yow sarab mburu la bëgg say bo xey sarab xel mburu man ben way dama taraxel fa bo xey de sarax fonde fonde wa demo ko sarab fonde mo namu koy nan bu ñe nan wax deug yaa mo jëlal nan fonde gis nga lota ah bismillah suma gëf fonde ñu tuti fonde mo suma gëf fonde lu tuti fonde mo namu koy nan ban zam guy mo gëna
ki ne keur ji jarnalé temps bi jarnalé ndaga dañuy dagge wala bok ci xéti garab do bok ci xéti garab yi nga xamanteni wa do bok ci xéti garab yam jiné ni ko bëgg dëkk way ngir reyaay gi mu reey la rek mais nekul gu yépp am jiné am jiné nekul gu yépp té mëna gudd fan rek wala gis nga ñom dañu gudd fan ñom tamé gis nga dëkk way sen lire 20 ans la yam liru rap liru jiné yow mi en tout cas, de 16 à 20 mois, lañuy ëmbou lire bi. De 16 à 20 mois. Muy namp am 20 ans. Waaw. Muy dafa lu xamama dafa am ko. Amna jinn amna jinn yo am sen namp dundu nit la ay 70 ans. Ndaw ci fam rap oustaz. Néna day tukki su waré voyager, néna day dem toba ci all bu xonku cioy néna rabina ko waccel fi dañ la soxla. Mom xeyna tali dé néna bu waccé dëkk ñu ko waccé néna da leen fay gis ñom ñu bari fu bay bëgg dé. Né lek yi né fa galaño xalé yi néna xalé yi namp dañ ko nan ki amna 30 ans ki amna 25 ans dañuy namp est ce lolou deug la wa effectivement lu am néna day dañ ci xassam ñu satch ko pour mom dañ koy satch ñu sa dañ tok sa deug ñukoy door muy joy mais koku nay mbokam taxaw ci mom mam day fajj légui comme ni nga def ni lay def day fajj fajjaté dañ koy utiliser dañ koy utiliser dañ ko bëgg utiliser ba mé wa ñu bari ñi nga xam am lay ay don ci ay xalé yi am ay don ci monde jinné yi dañ koy jiddualé jinné buñ ko xamé dañuy profito ci ñom pour liggéey lolé moy xéti mom né nim ko diké mamam dafa don comme li nga wax ni ré mam da don fajj ay jinné ba mam ji dafa xuma dafa len ñun yor bok biñu faato bi mamam faato né mu judd mom ak ay rakam ñu ñëw ci famille bi né ko diw lañ soxla amna koy don ci famille bi wa né ñu ñëw ñu né ko ko xaj jigen mo né mom la soxla ci nonu la dugënté ak ñom fimné ni day tok amna jëkkeur kay amna jëkkeur amna ay dom mi ngi sey wayé ndaysan galankori metti lay dund dañ ko sax day liggé ba ay millions né jinné sacc ko do sa dire dañ ko utiliser rek man suma non mom mu paré ñom 50000 amna ben jeune fille bo xamanteni bolé won nañ mom xalé bu jigen sa classe la rek bo xamanteni da fay def miracle ci walu fajj ay kemtan lay def ci walu fajj avant lolu sax amone histoire bo xamanteni yaangi deg mo taxone mo am don bobu non ak jinné mais finalement jinné dañ ko prendre otage diko utiliser sonal ko fidnal ko légui nak ma amone non mom relation ñu don waxtaan ci naka la ko guiné ci mo étant dañuy wax téléphone sax munima gaay yaangi fi fayal arrêté mu tek téléphone bi après wax ak gaay bu xolé xol gis gaay ñu mu war ma ñu tek dil man ak mom ba nga xamanteni ñew na kaolak benn goudi pour mu ñew centre ba munima muni maangi wacc na kaolak maangi tel auberge ni damay fekk fofu nga jël sima muniko maangi gaaw jël vélo jakarta man dal naka la dugg ci auberge bi fu ne dugg na fa ñu ndaw ci ñew fi quoi non ñu ñew ref mais dafa dem légui quoi dañ ko yobbu moko goudi deggumako su bëggi aussi la même chose 3 jours après munima gaay fofu lañ ma fekk yobbu mako ha ko lañ ko fekk yaangi deg dañ koy ciopet yobuko dalo te bu legi finalement mu jigi temps bi jeex na ndey sante sante bay la nga taggo walé waaw di sante di gëreum ya wa keur mbose ngeen jakarlo rek di la sante le gëreum ci invitation bi di wax rek ni liñ ci djublu rek mom moy leral doom adamay ñagul après di nga am ño déranger am ño agresser mais nasiha la def adin wa nasiha ñun julit lañu te dañuy jangal ñi nga jangalé li nga xamné mom moy l'islam santane ndaysane l'islam nak nangul nga nek ci l'islam ba paré ba bëgg dess ci ciëddo dédé yalla lim bëgg moy nga udkhulu fi silmi kafa islam udkhulu fi silmi kafa moy yalla mu né demi mesure amul ci l'islam da ngay jël lepp lu yalla santane bayyi lepp lu mu téré ñun nak suñu problème moy ba légui nanguñu bayyi ci waxe ñu né ada amul problème su fekkenté ni nekul en contradiction ak diiné mais bu fekkenté ni dafa nek en contradiction ak diine dañ koy sanni les mauritaniens dañuy wax ni al wal urf in khalafa amra al bari yunbazu bil barari mana li nga xamanteni moy ada ciosan bu wute santane yalla dañ jël ada ciosan sanni ci allah parce que islam moy la priorité ci lañu yalla di atté ñun kessé suñu bambel mais fi dañuy nek di jaamu jinne di dolel jinne di leen satisfaire ba egg ci yalla mënu ñu ay jinne ngeen doon jaamu te jinne amul luñu fayé da dañuy lor sax dañuy le fait que jinne dugg suñu بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين